dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. al ibaadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. alhamdulillahi rabbil alamin qayyum as-samawati wal ardin mudabbir al-umuri wal khalaiq ajma'in was-salatu was-salamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmi ddin wa ba'du fa'lamu ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun أن من رحمة الله تعالى بعباده أن جعل لهم أوقات فضل وخير تتضاعف فيها الأعمال وتتفاضل من أجلها الطاعات فهو سبحانه وتعالى قد فتح لهذه الأمة المرحومة أبواب السبق ويسر لهم بفضله تعالى أسباب التفوق هذا ومظاهر هذه الرحمة شهر شعبان الذي على وشك الحلول بإذن الله هذا الشهر العظيم الذي يتضمن فضائل عديدة ومزايا نيرة جعلته محل اهتمام النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم حيث كان يكثر فيه الصوم حتى قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها فما رأيته في شهر أكثر منه صياما منه في شعبان كما رويت عن أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها أنه صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن يصوم من السنة شهرا تاما إلا شعبان يصله برمضان وقد بين النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن سبب صومه لشعبان فيما رواه أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله لم أرك تصوم من شهر من الشهور ما تصوم من شعبان قال ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم bokk yi ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bokk yi maa ngi fàttali sama bopp ngeen fàttali ne yërmaande yàlla ci jaamam yi nekk ci diineem yërmaande ji amul àpp ci ay feeñuwaay yu bari la koy feeñal bokk na ci def bi mu def yenn waxtu yi ñu nekk waxtu yi ngëneel nekk waxtu yiw nga xam ne lu ci waaye def ci lu baax day yokku waaye lépp loo ci def ci ak topp yi day gën a fulu tiyaaw yi day gën a bari ci loolu la ubbeelee xeet bi di xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam bunti mën a jiitu seeni morom ndax bu seen fan gudditi parce que yi ñu am mën nañ cee fàggu lu baax loo xam ne boo leen suteew fan ñëw ko lu tiyaaba yombalal leen it ñu ñuy tiime seeni morom ci baax bokk na ci liy firnde loolu nag weer wi ñuy waaj a tàbbi insha allah muy weeru Sha'ban weeru màgg-màgg woo xam ne ay gëne yu baree ngi ci waaye yàlla dëxiñ ni ci ay yiw yu bare bari yoo xam ne bàyyi jar na bàyyi xel taxoon na yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ko xel lool bokk na ci liy firnde loolu daf ci daan woor lu baree bari daana woor sax wel ba mu jeex tàkk mu jokk ci Ramadan kon Aïcha nee na radiyallahu anha musuma gis yonent alayhi salaam ci wenn weer mu cay woor lu bare ni mu doon woor ci weeru Sha'ban soxna Umu Salama moom ne daawul woor ci at mi benn weeru mat sëkk ginnaaw Ramadan lu dul weeru Sha'ban daan na ko woor ba mu jeex mu jokk ci Ramadan loolu it yonent bi alayhi salaam leeral na li tax mu daan ko def ci beneen xadis boo xam ne Usaama moo ko nekk li wax ne ma sama laaj yonent bi alayhi salaam ne ko man day li ngay woor ci Sha'ban gisuma la nga di ko woor ci weneen weer mu ne ko waaw loolu day weer woo xam ne mi ngi nekk diggante Rajab ak Ramadan muy weeru Sha'ban nit ñi dañ koo sàggane dañuy fonk Ramadan lool fonk Rajab lool waaye nag sàggane Sha'ban ci seen diggante te muy weer bu am solo bu mat a bàyyi xel nee na weer la boo xam ne dañ ci yëkkati jëfi jaam ñu di ko yóbbu ci yàlla mu ne man nag dama bëgg bis bu ñu yëkkati sama jëf fekk ma woor kon loolu it nga ne lu mat a bàyyi xel la waaye ci biir weer it mbokk yi am na ci fukkeelu guddi gi ak juróom nga wax laylatu nisfi min Sha'ban guddi gu màgg la goo xam ne sax na ci xadis ne yàlla dana ci feeñu jaamam ñi
jéggal leen seeni bakkaar jéggal leen seeni bakkaar. am na xadis boo xam ne Abu Musa moo ko nekk li wax ne Yonent bi alayhi salaam nee na yàlla ci guddi nisfu Saabaan dana ci feeñu jaam ñi jéggal mbooleem bindeefam yi ba mu des ñaari bokkaale yàlla boo xam ne jullit di bokkaale yàlla ak ku noonoon teg bokkum jullitam. kon ñu du ñooñu rek saa bu guddi boobu dikkee yàlla ci baaxam dana la jéggal say bàkkaar. kon guddi bu mat a bàyyi xel la ci fonk ci yiw fàggu ci ay yiw. kon passé la boo xam ne mbokk yi nañ ko bàyyi xel muy weer wu ñuy woor di ci def lu baax waaye di ci defar ak mbokk. ginnaaw guddi boobu dikkee yàlla dana jéggal ñëpp ba mu des ñu noonu kon defar ci ak mbokk am na solo lool. waaye bàyyi ci xel ne nit di noonu sa mbokku jullit mu la deful dara it loolu it am jullit war na ko mooy ndax dan la xañ njéggal gu rëy gi yàlla jéggale ci guddi boobu. mbokk yi ñu bàyyi xel ne weeru Saabaan bu dikkee ñu ngi dañ koy waajale weeru Ramadan. kon ñu bàyyi xel ne Ramadan it képp koo xam ne amoon nga ay bis yoo ci wóorutoon ngir ngànt te fay boobu ba nëga ni xamal ne ak ndigalul yàlla la nga war koo fay ci sa bopp waaye sa njaboot it war nga leen bàyyi loo xel loolu. kon di soññi njaboot yi ñëpp ñu amoon ay bor te fay buñ ko ba nëga ni ñu fay ko bala Ramadan a ñëw ndax ku sàggan ba Ramadan ñëwaat nga amee bor boo xam ne sàggan te tax fayoo ko da ngay bokk ci ñu sàggan ñi nga xam ne dafa mel ne dañoo woyofal lu yàlla. bu kenn ci ñun di wax naan nag yàlla man du ma leblenteeg moom borom bi subhanahu wa taala kenn mën leblenteeg moom. ñun jaam ñi ñooy am ngànt yàlla duñu yërëm may ñu dog bu weer wa jeexee moo ñu joxaat ndigal ne ku dogoon na nga fay. kon ndigal lu ñuy joxee la waaye doo bor bu ñuy fay. kon ñu bàyyi ko xel baax te soññi ci njaboot yi rawatina képp ku njaboot ay nit war nga leen gëstu ne ba xam am na ci ñoom ku amee bor bu mu fayagul wala déet ndax dénkaani yàlla yu nekk suñu loxo la yàlla na yàlla boole di dugg. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mawlana muhammadin wa alihi ajmain. wa baadu fa inna mimma imtaza bihi hada ash-shahru al-karim anna laylata an-nisfi minhu laylatun azima يتجلى فيه الرب سبحانه لعباده ويغفر لهم فيها الذنوب. فعن أبي موسى رضي الله عنه أن الله تعالى يطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. فاغتنموا الفرصة أيها الإخوة وأكثروا في هذا الشهر من الصوم وإصلاح ذات البين ومن أعمال الخير الأخرى. واحرصوا كذلك على القيام فيه بحق الله تعالى من قضاء الأيام التي فاتتكم في رمضان الفارط قبل أن يحل بكم رمضان مقبل فتكونوا من الغافلين المضيعين لحقوق ربهم والمتساهلين في أوامره. ولا يقولن أحد منكم أن الله رب كريم لا يؤاخذنا بدين له علينا فليس هذا دينا يقضى ولكنه أمر إلهي يؤدى ومن ضيعه فقد عرض نفسه للخسارة في الدنيا والآخرة. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل في الأوقات. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.